salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa vidéo bi du gudd li ko tax a jóg rek moom mooy tontu benn murit bi nga xamante ne nee na day jéem a gàgganti Serigne Khadim Ndiaye Rachid te jàpp naa ne moom li mu ne day jéem a gàgganti Serigne Khadim Ndiaye Rachid lu ko raw mi ngi ko fekk foofu noonu ci famille askanoo muy ci téere Serigne bi te gàggantiwul loolu. yoo xamante ni sax mbiru pas-pas la loo xamante nit ki bu ko gëmee da koy génn ci lislaam léegi nag moom li mu doon gàgganti Serigne Khadim Ndiaye Rachid pour ñu wax ci lu gaaw rek dafa doon wax ne Serigne Khadim Ndiaye Rachid dafa wax ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale léegi moom mu ne non nit ki gën moom mooy ki nga xamante ni moom moo gën a ragal yàlla waaye nag na fekk mu am xam-xam ba pare boole ci ragal yàlla nee na ñaar yooyu noonu léegi kon moom bu bëggee gàgganti Serigne Khadim Ndiaye Rachid xanaa kon yow da ngay gàgganti wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax loolu moom mu bamtu ko moom foofu la yem mu bamtu ko léegi kon ya ngay wax noonu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di indi yeneen aaya wala yeneen i wax kon da nga ko bëgg a wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa déggul woon xamul woon aaya yooyu ak xamul woon xadis yooyu ngay indi loolu entre parenthèse la rek mais loolu mënoon naa ci gën a yaatal pour wan la ne la nit ki su waxee ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu nit ki règle générale moom mooy que ne la nga xam ci alquran même bu dee da nga koy jàngale li la ëppal solo mooy nga koy jëfe waaye léegi ñi jàng alxuraan loolu majeure de partie bi ndax jëfewuñ ko ñoo ngi koy jëfe waaye nag du ñàkk ay benn ñoo xamante ne la ñuy jàng jëfewuñ ko kon dafa am lu ñuy wax règle générale bul ci génne ay exception mi nga su fekkee ne leerul ci yow dinaa la ko gën a leeralal waaye loolu tax mu jóg li ma tax a jóg moom mooy que ne li ma la wax ne la su fekkee ne da nga ne da ngay gàggante Khadim Ndiaye Rachid yow lan moo tax sa sëriñ pourtant wax na ne moom du dee te gàgganti woo ko gisuma ko léegi nga ñëw nga indi ñaari aaya yi yàlla di wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko innaka mayyitun wa innahum la mayyitun beneen aaya bi yàlla di wax naa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwaat nga yemale ko foofu noonu nga ne ma aaya yooyu naka lañ koy déggee waaye aaya boobu eggale woo ko yàlla lu mu wax wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat lu mu ci topp bal axyaun inda rabbihim gisoo ñu ngay dund mu ne bul foog ne mukk ñu rey ci yoonu yàlla ñooñu dañoo dee déedéet yàlla mu ne déedéet ñu ngay dund fan bal axyaahum inda rabbihim fa seen borom la ñuy dund seen ruux ñu leen fay wërsëgal yurzaqun kon nekkul fii ci àdduna bi te sa sëriñ dafa wax ne dee du dee ba pare du sukuraat ba pare mu tari bayit bii nii di kullu nafsin zaa'iqatul mawt boobu noonu mu ne dee boobu du ko leb kon ittaqillah inkaaral sa sëriñ ne ko moom la mu wax loolu amul yàlla rek moom moo dul dee ba pare tamit beneen bi mooy sa sëriñ ndax dafa bokk ñi nga xamante ne alladina qutilu fi sabilillah ndax dafa bokk ci ñi ñu rey ci yoonu yàlla déedéet ñi doon jihaad ñooñu la yàlla di wax naan wal ahyaahum inda rabbihim yurzaqun moo tax mu ne wala tahsabanna alladina qutilu fi sabilillah gisoo fi sabilillah waaye sa sëriñ non barakallahu fikum